Voilà, c'est la fin de la 83e édition du Dakar de Médina Gounass. Vous avez assisté à la prière de clôture. Quelle appréciation faites-vous de l'édition 2024 D'abord, le premier constat que j'ai fait, c'est que chaque année que j'ai fait, eh bien, la population augmente au fur et à mesure. C'est un constat que, honnêtement, j'ai vu que ça s'est passé dans de très bonnes conditions. Ça circule bien et les gens sont là, prient de Dieu, ils font des prières, c'est d'ailleurs ce journée de retraite. Je pense que tout est bien passé. Ça, c'est mon sentiment personnel. L'appel que vous avez à l'endroit des conducteurs sur le chemin du retour? Prudence, encore prudence, toujours prudence. Parce qu'il ne sait rien, ne sait de courir. À petite vitesse, ne pas arriver à destination. Parce que nous devons recommander à tout un chacun d'être prudent, prudemment sur la route, et retourner chez lui sans aucun problème, sans difficulté. ci wolof rek noo jàngatee Dakar édition ren bi 2024. waaye ci li ma ci gis rek mooy yaakaar bi pratiquement ak bu njëkk dafa yokk. constat bi mu njëkk def mooy bu njëkk daal dafay daal di sant yàlla mais organisation bi daal rafetlu ngeen ko baax. rafetlu naa ko ndax gisuma fi benn jafe-jafe dafa yemb vraiment ça c'est bien passé. léegi looy ñaan chauffeur yi bu ñuy ñibbi. prudence rek daw ndànk dafa ndànk teew yoon yegg fi nga jëm. surtout que yoon yi benn pont la ci Gouloumbou benn buntu la. waaw benn buntu la donc daw ndànk daal man daal moom laay ñaan ñëpp képp ku yor bolok moom laa lay ñaan. ñëw fii si jàmm ak salaam ñibbi sa kër jàmm ak salaam benn gàllankoor moom lay ñaanal ñëpp. ñu ngi lay gërëm la sant. jërëjëf Thiam. jërëjëf.